noonu la suñu borom baaxoo ak noonu te it inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim loolu la mu waxoon rek ma nansakh min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha te noo ngi rafet njort ne foofa rek la suñu borom da jaar ak ñun waaw ndax mboolem ñu fi jaar ku fi jaar da ngay jàpp ni kii mënu fi woon a ñàkk waaye bu suñu borom jëlee itam danañ fi indi koo xam ne dañ naan kii yéex naa ñëw yàlla na suñu borom dox ak ñun ci noonu ni mu aadoo woon ak ñun barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te noo ngi cee rafet njort bu baax a baax ndax bi sëñ Moussa nelawee daa am ab mbokkum Mauritanie mu doon wax ak sëñ Cheikh ni ko ndax da ngay niru lu sëñ Touba wala da ngay niru lu sëñ Moussa sëñ Cheikh ni ko ndax ñooñu ni ñu meloon ñooñu melal seen bopp naar bi ni ko déedéet mu ni ko yàlla mi leen melaloon noonu dafay jóg naar bi ni ko déedéet sëñ Cheikh daal di dagg wax ji foofu loolu la ñuy rafet njort ñi lii mu fi bàyyi ak ñii ko wutu suñu borom daan wan kiimaan ci seenug dund. nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk. góorgóorlu ci jaamu yàlla. nee na mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla. daw tere yi. te daw tere yi. góorgóorlu ci ndigal yi. góorgóorlu itam ci ndigal yi. loolu moo am solo. nee na loolu rek moo am solo. jaamu yàlla ci am solo. nee na adduna jaamu yàlla rek ci am solo. ak liggéey. ku la ci man rek moo la gañe. nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la. nee na gañe na la ci adduna gañe na la ci àllaaxira. nee na kon nag nañ maa si góorgóorlu ci. nee na moom lay digal boppam dinu ko digal. nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci. te sàmm itam sunu taalube. jumaa ji jooy nañ ko ba ser baatam ba su ko sañoon du fekk ren baayam ba jinnaay jooy na ko rijaalul xaybe jengoo di jooy ba suuf si xal bi suufa ngi jooy garab yee jooy nañ am di ngir asamaan yi wuxu nañ desal li jant ba niis naa weeru feeñ ci takkusaan yow ma faati di jooy xutbu samaan jigéen ña dengoo góor ñu buur di daan ñeya di say ba dem ca teeni daan ñii tabbi àll ba bar dem ba faat ñii ma watu yu lekkatuñ lil ayaatu neexoon keroog na faatu ànd ak Mustafa bu xaru jaadoon mu jadeeba bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi a cheikh Muhammadul Muntaqa yi ñaan sun borom tabaraka wa taala wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakati cheikhil xadim di ziyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di ziyaare kilifa kër gi di Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mi nekk ci bopp njabootu ak cheikh Muhammadul Mustafa tey ñaan suñ borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lii suñ borom indi ci loxoom mu yóbbu ko fu gën a kawe fañ doon xalaat barakat cheikhil xadim di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal boole sant ak muñ yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manata faridan wa sabru di sant yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal gim nu baaxewoon ci ak mbaaxam ak coobareem muy jëmm ji nga xamante ni nii moo fi nekkoon tooge jataayub cheikh Muhammadul Mustafa ñu ciy sant yàlla bu baax a baax ci
bi mu fi nekk muy diir bu am solo di ko boole ak mu nit bi suñ boroom matale ab liggéeyam te jël si ko ci coobareem ñu delluwaat di ko ci sant ndax ki koy def moom li muy def sañ na ko ñuy gërëm bu baax a baax di sant yàlla bu baax. Sëriñ Ahmadu nag ku neex a waxtaane la ndax mbokkum ñëpp muy doom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna Sooda bokk itam ci kokki kon borom bokk yu baax la ni mel bu yoon teggiwut ab dëkk noonu la war a mel te sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu iyaakum wal aruqa mooy bàyyi xel séddit ndax dafay royaat kon borom makaarimul axlaaq la gannaaw boo xamante ni nag sun borom tànnal na ko bokk yu baax sun borom itam ci ay dogalam mu tànnal ko waajur yoo xamante ni kenn du waxtaane mbaax ci Sénégal te tuddoo leen waaye itam nag sun borom baaxe ko borom taxawaay bu am solo bu xam li muy def tem ñor ko fonk ak bokk di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mu liggéey ci liggéey boo xamante ni fa tabaarakallah moo nu jox résultat bii nga xamante ni moom la am ci ak dundam loolu nag bu ma ko dee tudd dama cee jublu rek ñu roye ci mooy mboolem koo xamante ni sa waajur daf laa wan gannaaw te bàyyee la ak njaboot gu toll ci taxaw nga taxawu leen ndax mooy tax la waajur yee doon mébét ma mën a àgg loola mooy tax itam mbaax gii fi mag ñi jëmbat rupture du am te bokk yi mel na ni taxawaay wàññiku na mel na ni yitte yi gën naa suufe ndax moom sëñ Ahmadu mii ci juróom benni atam la waajuram génn àdduna muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax moom 1939 la Cheikh Moustapha jóge fi 45 mu toll ci juróom benni at loolu ci jamono yi ñu toll moom ku ci ñàkk sa waajur boo wutu doo amub yar doo am xam-xam ndax doo gis ku la taxaw moom nag yàlla dajaleen la ak ku mat la mu doon te xam te xàmmee te laabiir jël leen en charge ak ñam tollooloon ñëpp ci dalal leen jàng alquran ñu jàng ci Daaru Rahman ci Sëriñ Ibrahima Dieng nga xamante ni njabootuk sëñ Moussa gu bari jaar na fa seen alxuraan noppi jàng ci Baye Cheikh Sey Iliman mabadi islamiya muy xam-xamu sharia ginnaaw bi itam dem Mauritanie jàngi fa ginnaaw bi mu jógee Mauritanie dem Maroc fa wéel sàkku xam-xam bokk yi xam-xam rek lañ gis ci jeexitali sallallahu alayhi wa sallam mu doon ci ñaan ndol leen suñ borom rabbi sidni ilma kon jàng du doy moo tax mu doon ca sonn ngir àdduna xam-xam a bokk ci li ko yéwénal ndax dafay niital am xel moom day xalaat rek
waaye xam-xam nag moo lay tame bi la koy layal ba nga xàmmee li nga war a def ak li nga wërta def ak lenn lu ci nekk fa nga koy defee ak na nga koy defee ak ña nga ko war a àndal ak ña ci wërta doon dara. ginnaaw bi la sëñ Cheikh yóbbu Égypte ñu jeexale fa seenum njàng mboolem barab yooyu yi mu jaar nag amu ci benn barab boo xamante ne ni rus naa toog ci barab ñam fa nekkandaloon nettali lenn ci ak dundam loo xamante ne ni da nga ca sëgg wala nga ni loolu wëreesu ko woon a wax. ci gàmm gi weesu rek délégation bi Cheikh Abdoul Ahad Bali jiite woon maa ngi cay dégg Serigne Maodo di wax di seere ak néew yu waxam ca bañ nekkee ca Égypte ak étudiant ni ñu bare ay discussion nga xam ne daanaka seen jataay yëpp débat la jëm ci xam waaye ne lu wax ji bari du ca dugg wala su ca dee duggit lii doy na waar du ko ca weesu. ginnaaw boo xamante ni carrière am ci foofu ci njàng ma noppi na la daal di am yitte ci jëfe li mu xam ndax meññetum xam-xam mooy jëfe. bokk yi sax àggoon nañ ci wax Serigne Cheikh ni ko dañoo bëgg mu dellusiwaat ci réew mi ndax ñi mu maaseeloon ñëpp samp nañ kër waaye Serigne Cheikh gis bu sori ba ak xam-xam bu yaatu ba ni leen ku war a yor lépp loo jàng doyut war a yor lépp gën a feeñ na ci mujje gi mu fi mujj ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi la sëñ Cheikh tàmbali woon ak mboolem ñi fi wuutu sëñ Moussa ak ñi sëñ Modou jaboote woon te jotuñu ko wuutu lépp ci loxoom la mujj te mujjin gu rafet la ci mujj. ginnaaw bi yëngu na fi ci administration ba retraité muy nekkoon ci conseil bu Kuwait ba ñu bari Ahma Kuwait lañ ko daan wax. ginnaaw bi mu ñibbisi ci réew mi fas yéene toog nekk ci kilifteefuk ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ko xam itam xam ni ku nangu kilifteef la musta jéem a doon dara ci menn mbir ci kilifteef rek la mus di wéy ba bii mu fi bàyyi ko ci kilifteef rek la doon wéy mooy ku fi nekkal Sëñ Tuubaa bi fi magam yi nekk ku fi nekk ñoom ñëpp ko yilifoon foo ko mosoo seen ci seeni service la dox bi mu demee ba mu des fi moom dongit kilifteef ga daal di dellu ca Cheikhul Khadim foofa rek la ko daal di wekk fas yéene di déglu ndigal te di ko jëfe yooyu yëpp nag day doon ay warugar yoo xamante ni nii nit daf koy bàyyi xel ndax loolu mooy cosaanul yoon wi loolu mooy origine yoon wi loolu mooy nas bi fi mag ñi bàyyi kenn ku nekk ci ñun am ci waar woo xamante ni nii danga ko war a taxawee ngir sàmm ko moom gàcca ngalama wax ji néew na lool ba gis nit mu ni la sëñ Ahmad ne nee na te muy dëgg jafe na ndax ay waxam néewoon na lool loolu nag ab bind la rek boo xamante ni wari su ko fàtte war nañ koo liir te di ko nafar ci ak dundam ginnaaw boo xamante ni nag wooto na Cheikh Mouhamadul Moustapha ci 2004 nit it buy wax day wax li mu xam mbaa mu dégg ko ci dégg-dégg yu leer yoo xamante ni mënees na ko argumenté man nag li ma ciy wax dama ko dund nu seq ko
benn mën naa koo jàppee baay ndax baay la ci man, mën naa koo jàppee itam ab sëriñ ndax moom la ci man, mën naa koo jàkke ab xarit itam doonte suñuy as tolloowut ndax may na ma ko ci boppam. nit la ku woyof loo xamante ni ñëpp seere nañ ko ci moom, muy du ku bëgg àdduna, bëggut daraja. noo ko jàppe mën naa dunde ak yow ci noonu, noo ko jàppe rek mën naa dunde ak yow ci noonu, doon la mukk nii nga may def. wax nañ ci bis mu wax ma ne ma noo ma jàppe rek ma wéy ak yow ca noonu, soo ma jàppee nit ma jëflante ak yow ca wet googa, boo jàppee ni daf la bu xamul dara itam ma bàyyi la noonu te man ma ne ci li ma ne. loola taxoon na ñëpp la mën a jëflanteel. kon nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la itam, ku mën a muñ la lool, ndax nit ñi seeni melokaan muy seeni bang-bang ak seeni jafe-jafe yooyu yëpp tegoo woon na ko. ak it léeg-léeg li sëñ Mbàkke Muhammad daan wax naan nit mën na laa jox doomam, jox la boppam, jox la alalam, di la liggéeyal waxtu wu ci nekk, waaye nee na pour mu wéet ak yow wax la dara te defoo ko dana jafe, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. loolu nag nit ku mën a muñ moo ko mën a supporter, nga xam ni nit mënta xam noo ko jàppe ci sa xaru kanam. waaw donte mooy ki la gën a soof ci nit ñi sax, moom day jàpp ni moo gën a xeej ji ci yow. waaw donte mooy ki gën a xeej ji ci yow it da nga ko jox cër boo xamante ni dana ko xeemeem loo, dana ko sawarloo. ndax sëñ Moussa dafa daan wax ne ab xarit, ab soppe dañ koy wutal aw lay, te yooyu yëpp feeñoon na ci jëflanteem ak nit ñi. nit ku yaatu la itam, mooy boo ñëwee gisoo ko yàgg ñëpp yam ci moom, du nit kuy tëju, déedéet. waxtu woo ko bëggee gis danga ko gis. nit la itam koo xam ne li ko suñ borom wërsëgale woon nangu na koo bokk ak nit ñi. waaw lool mooy lépp lu ko way wax dana ca def lam man. nit nag bu defee lam man jaanam wàcc na, doonte nit ñi moom kenn mën leen a satisfaire ci seeni bëgg-bëgg, waaye nit su defee lam man rek jaanam wàcc na. ndax sëñ Cheikh daf daan wax ni xawma lu mënta ñàkk, li mën a am laa xam. nit ñi nag ñaari boo defee li mën a am te dëppwut ak nañ bëgg, doo am seen ngërëm, waaye ñàkk ngërëmal nit ñi wàññiwu dara. ngërëmal suñu borom rek moo am solo. mooy nit ki li muy def na dëggu, te nit ku dëggu woon la ci ay jëfam. as gor la itam boo xamante ni doy la woon na li ko suñu borom jox, te nangoon na koo bokk ak jaam ñi, te kenn ku ci nekk la nga am yéene na la ko, te soxlawu ci luy tolloog bën bën pusa. ndax du woon kilifa guy tege. waaw du woon kilifa guy tege, loolu njabootam xam nañ ko ci moom. du kilifa guy tege, ndax dama daan wax ni moom de li wérte wóor mooy kenn du ko séen ci lu yàlla tere. lëjalul kenn ci alalul tam, kenn koo xamante ni sëñ Ahmadu lëjal na la ca la suñ borom jox amut. du bindu leetar ni la jox ma nangam, yónnee wut ndaw ni la wutal ma foofu nangam. soo ko nuyoo itam du feeñ ci kanamam, wala seen diggante ci waxin nga xam ni kii soxla na ci yow dara. loolu jikkoy gor la joo xamante ni mi ngi woon ci moom, te loolu lépp lam ci jublu woon rek mooy sàmm ngorom, sàmm diineem. ndax seen waajur wakkat daf daan wax ni du ma jur ku ñàkk jom, du ma jur ku yaafuus. nangu woon naa liggéey, te lam doon am doy la woon na ko, kon amoon na jomi liggéey. dub yaafuus itam ndax tayeelut, te it dub yàqkat. loolu xamoon naa ko ci moom bu baax a baax. xamoon naa ni itam ku dégg ndigal la lool, ndax lépp loo xamante ni ci kilifaam la mos a jóge ñëw nga ni ko sëñ diw nee na nangam ak nangam, du ca am dara lu dul def. waaw du am du ca dara du ko am diplomatie la itam nag, ndax lépp looy wax ak moom daana la ci laaj yow mi ciy wax ak moom la ciy sa xalaat. la nga xalaat bu gënee rafet moom lam jàppoon moom xalaatam doo ko xam, daana la nañ def loolu. loolu bokk na ci lim nu daan sagale bu baax a baax a baax. lépp lu ngeen toog di ko waxtaane nga am ca xalaat
moo xam mbirum boppam la wala meneen mbir la moo xam ne jàpp nga ne war na ca ami taxawaay soo ko waxee day laaj lu cay sa xalaat soo ko waxee sa xalaat mu gën a rafet moom lam jàppoon doo ko xam su fekkente ni nii itam lam jàpp moo gën a rafet du la wax ni la lii léegi dana la waaw baax na bu ko defee su fekkee nit nga da nga xam dëgg-dëgg sa yamuwaay ndax doo insister ci ni ko li ma wax ngay def da ngay am xalaat rek ñëw gaaral ko ndax loolu moo ci sa waru gar def ga ak bañ gaa def lu tax defu ko loolu moom la concerné loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ni doon na ko dund ak noonu mayoon nu ci boppam ouverture boo xamante ni nii bu yaatoo yaatu la ndax li mu doon ci yoon wi doon ko ci kër gi wàcce boppam ba ni la kër gi maag yow ci bokk yam loola lu sori woon la ci man te tëye woon naa ko bu baax a baax ndax xam naa ne ak baaxam ak cër bi ko yàlla jox moom lay xool ci ban waaye man àgguma ci woon foofu li ma lépp loo xamante ni nii gis nga ko te melut na mu war a mel te nga mën koo defaral bu ma ci wax dara bu ma ci xaar su fekkente ne ni tële nga ci naa ko yëg loolu yi bokkoon na ci lim nu mayoon ci boppam te loolu néew na kilifa gu ko seq ak njabootam mu doon itam koo xamante ni nii bunt boobu yi mu ma ubbiloon ci boppam xam naa ci bokk yu bari yoo xamante ni ni ubbiloon na leen boobu bunt ci boppam ndax nit la koo xamante ni damay wax ni mboolem njabootu kër gi ci jaxasoo ak moom kenn ku ci nekk mën ngaa wéet wax ni may na ma ci boppam loo xam ne mayu ko kenn loolu nag dangay jàpp ni ca waajuroo rek la ko jëlee ndono dafa foor te sëñ Moussa daf daan wax ni àdduna bépp mënees na leen a sol ci menn mbedd waaye mbeddum teraanga lay doon teraanga nag la ci jiitu ak yëg la nit loo ko mën a defal te yëgoo ko loolu du am njariñ te amoon nag yëg ci nit ñi man xam naa ci lu bare ndax benn mooy defoo woon na ma daana ma defloo daana ma defal te asgoor noonu lañ koy téye waaw mooy da nga koy defoo boole kook di ko defal boole kook di ko defloo ndax nit bu fekkee da nga koy defal di ko defloo te defoo woo ko bu dee nit ku xam dara dana xam fu mu yem su fekkente ni nii da nga koo defoo itam te defloo woo ko mel ni doy ga daa am lu ca manqué am wet ko ci yooyu yëpp yu bàyyi woon xel la ci moom doon itam koo xamante ni nii xam-xam bi ko yàlla dénk ak intelligence bi mu am ak connaissance bi nga xamante ni nii suñ borom jox na ko loolu lépp feeñut ci ak jëflanteem ci nit ñi nit ku modeste la koo xamante ni nii zéro faute waaw zéro faute ndax tiirub ba mu ganee jamono ñu tefli ci ab noppam Ahmadul Muxtaar ba bii suñ borom ñëwee waate ko coobareem jébbal ko suñ borom musuma seere de wala ma teg bët ci nit koo xamante ni nii seq nañ dara mu def la ca loo xamante ni nii loo mënta nettali la wala loo xamante ni nii bu ko nit ku baax déggee dana lii de waru ko woon a def wala jëkkut ci ab deram lenn nag mën naa mooy yow na nga ko bëggee woon xalaate ko noonu moom du ko defee noonu te loolu itam am na ci sañ-sañ bu baax a baax ndax nit ñi deesu leen topp ci liñ bëgg ku leen topp ci liñ bëgg boo tut sa borom dana la mere te loolu doon na ko bàyyi xel bu baax a baax gis ni diggam ak i bokkam mu doon relation bu am solo boo xamante ni nii relation féetewu ko kaw
ndax sëñ Cheikh mi ci mag moom ci boppam day waxal na ma ni ma man sëñ Modou mooy sama waajur loolu dëgg la xam ngeen ko mu ni waaw mu ni waaye sëñ Cheikh ay sama baay lépp lu baay di defal doom sëñ Cheikh ma ko defal mu amoon wàccuwaay bu réeré nag ki sëñ Cheikh bi nga xamante ni nii sëñ Cheikh mi ngi fii ci kër gi di këru Daaru Xuddos gi bari na weetaay wu mu daan weet ak moom lool ci weetaay wala daan bàyyi ba ñëpp yeewi ko ci keesu Dakar gi mu wax am di Juuf ni ko wol ma Ahmadou daana fa nekk ak moom bàyyi 3 heures du matin 4 heures du matin mu ni ko yóbbu ko mu tëri moo waxal ne yoon wi lu ci bari dund naa ko li ma fekkewut li ci bari sëñ Cheikh nettali na ma ko loolu sori gum sori woon ci moom ak wàccuwaay bu mu amoon ci moom moo ko may ak it xamoon gum xam ni la Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax ni njaboot gi lii ngeen yor de leen xamal ni leen ci lañ bokk ndax mooy tax taxawaay bañ ca war a taxaw ñu taxaw ko loolu doon na ko bàyyi xel déggam ak sëñ Mbàkke Madina itam noonu rek la mel muy doon ab taalibe fas yéene di wéy ci seen digal fu ñu nekkut mu nekkal leen fa fu ñu nekk te jot gi mayu leen ko itam mu taxawel leen ca signal yi nekkee moo doon jawriñam ndax sëñ Xaadim a nekkoon ca tukki ba sëñ Saaliwu amoon na ay sart yu bari ci sëñ Saaliwu Mbàkke moom Cheikhul Xaadim waaye mu booba mu gën leen a féete ci at yu néew yoral leen lépp ñoom ñëpp ndax booba seeni at xaw naa kawe mu doon ànd bu rafet taxawu kër gi itam ci anam yëpp lépp xoolu ca ni kii sama dooma walla kii sama rakk taxawaay yi ñëpp la ci yemale moom bi ñu demee ba sëñ Ahmadou Mbàkke Tindo di dellu ci yërmaande boroomam ndax bari na taxawaay yu mu daan taxaw ci biir kër gi ci làddanti nit ñi ak lijjanti leen mag ñi wax sëñ Mbàkke ni ko sëñ Ahma boo ci yónnee woon léeg-léeg day ci am kilifa yu wàcc yoo xamante ni taxawaay yi day manqué te xam nañu yow fi mu doon nii xat nga boo ko santee dana ko def daf ca daal di yónnee mu ni ko nekk nu mu ko bëggee dëgg la baayam la waaye sëñ Mbàkke moo féete ak mag waaye loolu lépp itam dafay indi relation yu rafet di indi itam ay bind yoo xamante ne ni war nañ koo jàngee ci sunu diggante nga am waajur woo xam ne yaa ko mag boo defee moom day sàmm mageel ga yow it nga sàmm cërub waajur ga bu ko defee dara du yàqu te loolu doon na ko bàyyi xel njaboot gi fi bokkam yi bàyyi it njaboot gépp la boole te amu ci kenn koo xamante ni nii daa gën a xeej ci morom ja déedéet ñoom ñëpp la boole woon téye téyunu rafet boo xamante ni nii yéeme na doon ko doylu lool diir bi mu fi nekk itam diir bu am solo boo xamante ni nii kër gi yëg na ci aw doxin boo xamante la mag ña doon mébét doon ko yaakaar di ca dox jëm ca suñ borom réaliser ko ci jamonoom muy sëñ Moussa mii nga xamante ni nii moom la yàlla dogal buntu kër gi moom lu ne ci mu sañ ci kër gi wóotu fi sëñ Tuubaa yoral ko njaboot gi la mu leen digaloon mooy na ngeen ànd te yàlla tax te loolu ci ak mu jëm la ko def yooyu teg sëñ Cheikh ni ko dama bëgg bu àdduna soppi ko nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da nga ko man sëñ Cheikh ni ko danaa ko man mu weet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko dama bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax da nga ko man mu ni ko danaa ko man mu weetaat ak ñoom ñaar ni leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko dama bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu sëriñ topp bu ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na ko ndax da ngeen ko man ñu ni ko danañ ko man
mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa loo xam ne mën ngaa beru di dund doo soxlaal dara sa morom te du tee sa aajo di faju waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax ànd boobee mag ña dox nañ ca seen kéemte layel kàttan waaye 2005 bi mu ñëwee daal di dekkalaat diwaanul muridina muy daayira boo xam ne sëriñ Cheikh Mbacke moo ko sosoon muy daayira bi jëkk a taxaw ci yoonu murid ci 1941 ni mboolem buntu kër yi sëñ Moussa yëpp nañ ko lëkkale mbooloo yi mu doon benn ñuy fobandoo di tegandoo jël doomam ju mu wóolu ju mu doyloo ci boppam yoo xam ne may na ko ci boppam loo xamante ni moom man na maa wax ni mayu ko kenn ndax xam naa ca lu bari muy sëñ Ousmane féete na ko it foo xamante ni nii Moustapha mii di doomam bu amoon at yi sëñ Ousmane am mënta taxawaay booba mënu ko def waaw loolu moom mën naa koo seere ndax xam naa ko dund naa ko itam diwaan boobu sëriñ Axma moo ko taxawal te jubluwu ci dara lu dul benn la kër gi waaw benn la kër gi te wax kër gi genn njaboot a fi nekk genn njaboot a fi nekk njabootu sëñ Tuubaa rek fi nekk ndax sëñ Tuubaa rek ki sëriñ ñi ci des ñëpp ay jawriñ lañ jawriñ yi nag lu mbooloo yi gën a ànd liggéey bi gën a gaaw waaye lu mbooloo yi gën a tasaaroo liggéey bi gën a yéex gën a suut loolu la gisoon moo tax mu boole leen te li ko gënoon a soof nga naan ko taalibe diw la déedéet ñëpp taalibe yi sëñ Tuubaa rek la leen jàppi ndax sëñ Tuubaa dong nga fi ami taalibe kenn ku ne nag am nga jawriñ waaye dañu jàppoon ni jikkoy ganaar rek lañ doon def mooy bu xëyee fu ne lay fore ji waaye bu guddi jotee nag mu fanaan ni ci nguna la mooy kenn ku nekk ci ñun xam nga sa péete ci biir kër gi waaye nu ànd ngir jëmmal kër gi boo defee loola lañ ci jublu woon rek mooy fi mu toogee jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha mbooloo mi di so si ci moom ànd ak seeni jëwriñ ñu taxaw liggéey bi rawatina màggalug Daaru Xuddoos boobu itam lañ ci daal di taxawal ziar biñ daan def bu ñu waree ba am ñaari fan lañ ci jublu woon rek mooy jëmmal jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu toogee siyaarub Asura moom fekkoon na ci jamonoy sëñ Aliou lañ ko daan def ahbabul Moustapha di ko def ak wilaya ñii di siyaare Asura ñii di siyaare fukki fan ak ñaare ñu dem ba boole ko mu doon benn ziar ngir gën a mën a jegeyante ngir ñaan goog yi Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ni li ngeen bëgg ci seen borom te mënu leen ko ñàkk mi ngi ma téye waaye li fekk booloowu leen duma leen ko jox loola moo taxoon nun itam ñu xar suñu tànku tooy ci jéem a boole suñu bopp ànd bu dëggu te wér boo xamante ne ni li fi sëñ bi bàyyi dañu ànd di ko say loolu taxawaay yooyu yëpp ci jamonoom lañ ko taxawe yeesalaatu barab sëñ Tuubaa bii di jàkkay Daaru Xuddoos ji nga xamante ne ni liggéey sëñ Tuubaa bu rëy bi foofu la ko tàmbalee ci l'intikaaf ja mu defoon ca bay sasin ci 1312 sëñ Mbàkke Madina ko jëmmaloon barab bi defar ko waaye yeesalaat bu mujj bii sëñ Ahmadu ci kilifteefam lañ ko def sànge kër gi itam miiroon nañ ko dëgg la ndax kër gi sëriñ Cheikh dàppaatub seng moom la ko daan def waaye sawara yëpp ko lool ba mujj mag ñi daje waxtaan dem ci moom ñaan ko waaye saa yu musaan dem da leen doon gàntu ngir xam ni du ab liggéeyam ci ak mujjam la leen ci jox ndigal ni leen dem leen ngeen tàggu ko sëñ Madina dikkee sëñ Mbàkke Madina leen bu wax na leen ko baax na mën ngeen koo def ñu miire ko miir boobu yi jamono yi sëñ Ahmadou Muxtaar lañ ko yeesalaat nii ba mel nii mu mel te ndigal li mu fi mujj joxe nga xam ne moom la mujj joxe waa diaspora bi la ko jox te mooy defaraatu kër gi ñoom ñu ngi ci ba mu gën a méngoo ak ki ñuy tudd di tudd kër gi te ñoom ñu ngi ci te incha allah bu soppee ñun ñëpp danañ ci bokk gis mooy mboolem taalibe yi aju ci kër gi te nekk ci bitti ak dëkk buñ fu mën a nekk ci bitim réew ñoom lañ jox liggéey kër gi loolu itam taxawaay la yoo xamante ni nii ñu ngi koy bàyyi xel gis ni bokk na ci taxawaay yi mooy màggalu Daaru Xuddoos gi ubbi woon nañ ko
ci jamono Sëñ Aliou génne ko Sëñ Cheikh Aliou daan ci taxawaay yu am solo waaye jamono Sëñ Xaadim gën naa ubbeeku mu ne kër gi du am doom ju toll ni Sëñ Mbàkke Mouhamed ak Cheikh Bombali di jéem a def dara ni kër gi benn baat la am daal di wax ni man kontuma kër gi moo kont loolu Sëñ Ahmad bi mu dikkee loolu yi rek la jëmmal mooy xam na ni dem a ngi ñëw te la yóbbu mag ña duñ ko fi bàyyi waaye mu xam ni kër gi rek compte ndax kër gi moom du fi jóg mu façon yéene mbooloo mépp doon menn mbooloo mu feddali la Sëñ Xaadim defoon mooy wax ni Sëñ Cheikh Madina mooy jëwriñu kër gi lépp lu ñuy def nañ ko wax loolu lépp ay taxawaay la yoo xamante ni yi ci ak kilifteefam la ne bi yàlla dogalee moom taxawaayam yooyu itam la mag ña daan dundal loola rek la continuer di ko suuxat mooy kër gi ak kër Cheikh Mouhamadou Lamine genn kër la benn baata fi mus da dox noonu la toppe woon ci Sëñ Sidil Muxtaar mu doon kilifa ak njaboot gi ba bi yàlla dogalee Sëñ Sidil Muxtaar dëkkaale ak boromam njaboot gi fi nekk di Sëriñ Moustapha Sëñ Cheikh Mati lay mag ci njaboot gi ànd ak mboolem njaboot gi ñëpp ñëw jébbal seen bopp Sëñ Ahmadul Muxtaar mu doon genn kër doon benn baat lépp luñ fay def moom lañ koy defal loola itam dara sikku ca taxawaay bu rafet daal la taxaw boo xamante ni mu ne su ko misaal te mooy li ma waxoon tànk rek ni keroog bi ñu tëflee ci ab noppam Ahmadul Muxtaar ba bii mu delluwaatee ci borom zéro faute la amu ci lenn loo xamante ni jëflante na ko ak nit ñu ni lii waru ko woon a def wala lii de buñ ko gisoon du demee nii amu ci loolu nag damay wax rek ni taxawaay yu jiitu la yoo xamante ni ñàkk suñ borom taseloon taxawaay nañ ca taxawaay bu mel noonu ndax juróom-benn at la fi am ak sëñ Modou kon Serigne Cheikh moom nekkoon ci ay loxoom jaanam wàcc na baatam ci raay ba loolu nag damay wax ni du waxtaan yoo xam ne dañ ko war a waxtaane naan est-ce que cay mag ña taxawaay yooyu ba léegi dafa war a am ndax damay wax ni diggante bii mu ñàkk baay jamono jii lay ku ko ñàkk baay boo wóotuut doo am xam-xam doo ami teggin ndax doo gis ku la taxawaay yi manqué na bu baax a baax a baax a baax loolu yi nag lan war a sàmmale mag ñi seen ndono liñ fi bàyyi mooy taxawu njaboot gu sew gi ñu fi bàyyi taxawu ñi wut yàlla ba seen pas-pas du dellu gannaaw waaye taxaw itam mag ñi nga xamante ni dañoo laxasaayu woon ànd ak kooka ba dem wàccuwaay yi ñu am ñu dolli ca di ko fàttaliku ndax loolu rek mooy suuxat kër gi toujours ñaan kii nga xamante ni moom la fi bàyyi doomam suñ borom mottali ay mébétam ak yéeneem ci moom ba lépp loo xamante ni yéene woon na ko suñ borom defal ko ci lu kawe njottam kii nekk ci bunt bi itam nekk ci bopp njaboot gi di Serigne Cheikh Madina moom it suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ndax moom itam taxawaay bi mu war a taxaw na ko ndax nangu woon na kilifteef bàyyee woon na boppam ak Sëñ Ahmad kenn musta dégg kàddoom ci dara lu ci musa xew buñ ca waxee ak moom ni ko sëñ bi nangam ak nangam lu Sëñ Ahmad wax lay wax lu muy wax lu mu wax buñ ne ko wax gun mu ni nañ ko déglu su waxee ba pare mu ni nañ def li mu wax waaye amu ci xalaat loolu itam lu jafe la loo xamante ni mat naa bàyyi xel ci ñu gën koo sàmm ndax lu am solo la kilifa baat la am boo ko bàyyi wut ak baatam dañ ni kilifa bàyyi koog akub lalam bàyyi koog baatam a ko gën moo ko gënal ndax baat la am te baat bi ñi nga xamante ni ñoom la seqal bàyyi woon nañ ko mboolem njaboot gi fi magam yi bàyyi woon ñëpp la boole boot amu ci kenn koo xamante ni mos ngeen am bés wala mu xaar la ci dara wala nga dégg kàddoom gu ñagas gu mu yëkkati jëme ci yow déedéet loolu amu ci kenn ku ko ci mën a seere ci ñoom ni jaar na maag moom fii jaar na moom fii lañ amoon itam bàyyee na leen ko doonut kilifa guy tege doonut kilifa goo xamante ni gu bëgg àdduna la doonut dara lépp loo ko wóotu tem rafet d'accord na su tàmbalee ñaaw nag moom génn na bokkatut dañ ko caa tudd waaye nekku ca loolu yi moom mën naa koo seere ci moom te seere la ca ëpp la ca gën mu doon loo dund te dund na waag moom loo xamante ni lu ñu jëflante la
mu mayoon ma ko ci boppam ma di ko dox di ca wax ak moom ma ci wax loolu lépp laneen la ci des nag moom nit ñi nga xamante ni ñoo yoroon seen i bët di dégg ak a xool danañ ca mat seere waaye am na ci loo xamante ni nii waxuwut loolu ndax li wolof di wax rek la ñuy wax nit ñi ak la ñuy wax nit ko bokkut soo ko jaawalee rek jafe-jafe mën naa am loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax waaye daal moom mu seesu koo séen ci lu yàlla tere musta lëjal kenn ci alalam kenn musta wéet ak moom it deru gor yàqu déedéet loolu moom mayu ko kenn loolu itam